gis nañu liggéey bi rafetlu nañu itam façon bi puisque nit ñi ci wàllu yar ak ci wàllu njàngale ñu ngi rawante ci méthode parce que pédagogie du diplôme psychologie la waaw te it yàlla sunu boroom sunnaam yi daf koy wëlbati te bu koy wëlbati du tàggoo waaw looloo tax nitu yàlla yi ñoo gën gaaw a yëg soppiku nit que nitu àdduna looloo tax seen méthode ci jàngale duñu ko wéer ci li ñu fi fekk dañ koy wéer ci li ñu yëg ndax itam maanaam bu fekkee ni dañu wax ni cellule des cadets et pourtant ci biir cadets yi mën naa am ay minime ñu ngi ci biir cadet majeur yi itam ñu ngi ci biir te kenn ku ci ne li mu tolloon war nañ ko ci bàyyil xel looloo tax ci wàllu li ñoo tuddee al uslub ak li ñoo tuddee al manahij at taalimiya ñuy am nu ñuy weccante li ñoo tuddee al baramij al mubakkira ak li ñoo tuddee al baramij al wasita loolu dafa daaneel tubaab yi maanaam dafa am programme yu nga xam ni ñoom dañ ko tuddee les tout petits moom la ñoo tuddee al baramij al mubakkira ak li ñoo tuddee al baramij al wasita di ko jox li ñoo tuddee ay cadet majeur mais bu dee ci borom daara yi léeg-léeg nga gis un tout petit te fekk dépassé na programme mu tout petit léeg-léeg nga gis cadet majeur te fekk na programme mu tout petit mooy yàlla ci moom moo tax ñoom ci wàllu daara ñuy bëgg ci wàllu njàng na ma leen ko waxe woon daaw ngay def tamyiz bayna al atfal wa bayna al tufula al atfal shay wa tufulatu shay'un akhar maanaam les enfants réalité lañu l'enfance réalité boppam la waaw bu ci ne dafa am njàngu boppam bu bokkul ak bi ci des mais bu ci ne am na fooy compléter sa morom waaw looloo tax toujours bu ngeen gisee ñuy dugal ay sketch di dugal ay yenn pièce su théâtre wala bu laajee ñu def ay projection
gis nga programme boobu ñuy natt dans l'immédiat moo ëpp rendement programme bu ñu waajal démb parce que tubaab yi dem nañu ba tiit ci yu bari parce que léegi li ñoo tuddee case des tout-petits dañu ragal li dal les maisons des jeunes dal leen parce que tey jii foo daan dégg ñu ne maison des jeunes mu nga fa bul xam lu fa am léegi ah parce que it ku jël maison des jeunes def fa équipement yëpp ni may naa ko ndaw ñi te ndaw ña nga ko may bu ñu jógee romb maison des jeunes ba dem ci café bi mu jaral leen ñu génne ci seen poche fay que jël li gratuit ci ñoom c'est parce que ñe samp maison ba xamuñu pour lan la te yooyu nag moo dal yi ci topp yépp ndax it dañu wax ni